borom nangul di wax ne lii commencé nañ ko ci jàmm ñu ngi bëgg mu jeex ci jàmm daal te am nañ ci yaakaar nag ne dina jeex ci jàmm. am nañ ci yaakaar waaw am nañ ci yaakaar bu baax. mais kan moo la xalaatal bii tournoi nii ñeenti mbër yi toog nii. waaw maa ngi nuyu waa ñi ngi production bi yëpp rek rawatina ku mel ni Grand Faye ku Paul Maurice mi toog Kaana ñoom Saliou Ba Abdoulaye Ndiaye mi may jàppale bari na gars yoo xam ne maa ngi ci 100% ñi ngi bi leen nekk ñoom lépp ñoom la daal. ñu ngi sant nag bu baax di wax ne daal ñu ngi seen ginnaaw seen rakk lañ ñu teg ñu loxo di ñu gunge bu leen neexoon tey amaana am na yeneen yitte yu mën a defee mais aw ma seen fay ñoom seen xalaat ak seen yitte daal ci man lañ ko def moo tax ñu taxawal lii nii. may kontaan nag ci mbëri yëpp nag ndax kenn ku ci nekk maam yaakaar naa affaire bi yàgg na trop ci cadre lañ tënkoon te cadre yooyu moom lañ tënk ba suñu borom tey affaire yi teewee nii quoi may kontaan ci ñoom ñëpp nag waaw léegi dinaa ci yow laay mujjaat xam naa par rapport ak date yeeg ak noo ko bëgg a taxawaleeg yu mel ni ki noonu mais am na ñoo xam dañ fi toog Mbaye Diallo sax Mbaye Diallo Mbaye kaay parce que yow tamit mënoo jiit ana sa ba pare bokk ci làmb yàgg ngeen bu mbër dëkk Pikine ñu fiy def làmb te duñ la ci laaj sa xalaat parce que tournoi bi yaakaar naa ne amateuru làmb yi laay wax de ñi nga xam nañ ñu ngi dund làmb dëgg-dëgg xam nañ ni bii tournoi moom ren dina bokk ci tournoi bu ñuy fàttaliku parce que xale yi ko seet ay boroomi sañ-sañ xale yu mën a bëre macha allah Mbaye Diallo président ANELS waa di sama turando parce que Mbaye ak Babacar moom Mbaye Babacar ay Mbaye borom Pikine maa ngi lay nuyu di la ziar. ñu ngi lay fay. ba am nga jàmm. alhamdulilah. boo xoolee jotaay bii ñu toog nii buntu arène nationale xale yi idaal yi ñu ngi boole mu di tournoi jël tekk jël daan dem boole ko ki nga xam ne moom mooy réparé mii di rakki marle loolu loo ciy wax. bon li ma ciy wax mooy ñoom ñaar dama leen a njëkk woo ci discipline. di leen wax ne bu ñu pratiquer sport duñu ay sportif. dëgg la parce que lamb benn jigéen la bu ëmb. war a wasin benn doom moo xam victoire wala défaite wala match nul. mais nañ ko nangoo accepté. te maa ngi wax ne nag képp ku ci gën a respecté entraîneur am yàlla na ko yàlla may ndam parce que je suis le président des entraîneurs. am na solo waaw je suis le président des entraîneurs xale yi boo ma la doon jàngatal tey ci lu gàtt rek ma dem ci tournoi ba le diggante Yankaaw ak Kaw Gourdin mais. bon combat bu am solo la parce que Kaw Gourdin moom li ma koy dégg bari na di wax ne combat moom combat rek lay doon du mën a weesu combat di leen wax ne nañu ànd bokk ndey bokk bàyyi parce que promoteur bi nga xam dafa jël xaalisam investir ko bëgg xale yi bëre xale yi nañu am jomu bëre di wax ne tamit autorités yi nekk ci koñu xale yi nañu jàppale xale yi parce que ñoom bu ñu wootee yaayu xale yi ñooy jug ak papay xale yi ak magu xale yi kon seen bés nañ ci taxawu def ci lañ ca war a def jëndal xale yi billet may leen ay car xale yi ànd ak seen supporter ñëw di leen wax ne que le meilleur gagne. merci coach loolu am na solo message bi am na solo kon autorité ci koñ bi ku la nekkal ci naaj wi nekkal ko ci kër gi loolu la Mbaye Diallo bëgg a wax maanaam xale yi bu woote amee ñoom parents yaag mag yaag rakk yaag nijaay ñëpp a jóg ak bàjjen ya kon bu xale yi jógee tamit war nañ leen delloo nag la nga xam ne ni moom lañ jiwoon waaw loolu mooy li am léegi man damay ñëw ci wala ma nuyu Paul Maurice Paul faw mu nuyu ko parce que mënu fee toog Paul poussil tuuti Paul Maurice sax man ba ma xamoon mooy ba dëkkoon Bikol it am na ci lu mu jóge te yaakaar na ne day nooyaat xam naa kon loolu moo tax mais bu ngeen xoolul caméra yi du neex wala ma bàyyi leen ngeen xoolante xoolante leen ba tey ñaangul de man de teq ak réparé maa ngi lay ziar man nag xamee wu ma ci façon bi quoi yow fu ma la gisoon da ngay gis damay gis nga sourire mais tey dama gis rek ñëw nga aj kanam gi quoi non damay bëre ku bëri wax quoi moo tax kii daa bëri wax lu tax nga ne daa bëri wax il faut xamal rek yaa xam nga wax ji warul mën a da ngaa dégg waxam ginnaaw bañ sant yàlla julli sant bi xam nga sant suñu ñaar waajur am jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jaroo rek moom Cheikh Ibrahima Fall jërëjëf Serigne Saliou sama yaakaar teeg ëllëg jërëjëf di Serigne Saliou sama yaakaar teeg ëllëg xam nga di nuyu mbëri fi nekk yëpp di leen siyaar di jokk nekk sa wàccuwaay di nuyu promoteur di nuyu suñu père xam nga di nuyu aussi tamit grand promoteur di nuyu samay entraîneur xam nga sama staff yëpp maa nuyu di leen siyaar di nuyu sama maam quoi sa maam la teq mi lu ko def sa maam kii jamono dégool la dégool tubaab bu yàgg ba réparé li ngay wax doy na waat mais yow kii da nga ko njëkk a accusé nee nga dafa bëri wax ñu ne déet na waaye ngeen waat sa maam la waxam ju bëri daa yegg si ci yow wala daf laa wax lu la naqari wala non kii mënu ma wax lu ma naqari man sportif la lan moo la xamal bëri waxam non déggoo ma de wax da ngay bàyyi ba mu jot nga wax su jotul waroo wax lu mu wax moom non kii amul fit bu taxaw war a wax ci man amu ko kon xam nga ngay wax waaw Babacar tey waaw su ma la déggee ngay wax ak keneen di wax yenn wax yi waaw ma xam ni nga mel suñu waree wax du ma la bàyyi nga wax si man yow nooy def kii li may def waaw arbitre mu jàpp duma ko daan kii neex naa duma daan kii nii waaw kii sama maam la kii kama mag kaka magaa sax moo ko mag moom teq mi mooy yow kii di maam nga nag kii jamono déggoo la laa la wax yow ñaata combat nga am arrêté maa ngi 5 combat ñaata victoire 4 victoire benn défaite
benn defet rek nga am. ban année nga dugg lamb. man est-ce que daa mel 2018 dis-moi 2018 xam nga daal 2000. waaw kon da yàggoo ci ay ñaari at jàpp ñett yooyu. waaw 2018 la daal. nga ne sa maam la. non le 6 août 2017. le 6 août 2017. 2017 waaw le 6. macha allah xale nga de yaa ngi ci 3 ans de carrière. c'est la dugg quoi. am na solo mais sa waay daal wax ji nga bëgg a dindi daal. kii nii. yaa bëri na sutura daal. teq maa ngi lay ziar teq sa waay teel naa dal sa kaw de. bismillah mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wala xawla wala quwwata illa billahi al-azim ginnaaw ma sant yàlla julli ci yonent bi maa ngi sant suma ñaari waajur di sant suma yaay di sant suma papa di sant suma bàjjen di sant axlu làmb di sant promoteur bi taxawal làmb ji waa di sant sunuy coach su ñëpp ñuy sonn ci ñun di nuyu Aliou Téré bi ma àndal Ardo ñaari yar numéro 2 waa non kii day tiit di wax day tiit di wax kon daa tiit waaw di sant sama sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim di wax marhaban bikum Cheikh Ibrahim xam na ma day tiit di wax waaw kii day tiit ba kii pareegul sa ci ay daanu pareegul ci daan non pareegul kii daa teglantey daan kii benn defet lam ne na tiit gis nga mbër buy tiit doo gaaw a yeewe xam nga kii bu tey na man damay wax te musu wax ci moom kii bàjjanam suma koñ la rek parcelle musuñu dajante maa moom parcelle ubbi naa salle de jeu koñam Géejawaay mafia bi koy diriger man samay fils lañ sa waaye bu ko neexee mu ne man maamam laa bu ko neexee mu ne papam laa mais dinaa la war rakiste la ménagé fobeere saale waale yaale waale ba nga naan papa téex baal ma dama lay duma ba lay neexal di la jëne sat bi delloo ci nga wax nga nekk di nga ko lan kii dama koy duma di ko rakiste ménagé fobeere saale waale yaale waale bu naan papa téex baal ma wuy papa téex li nga ko nar a def sibul na ko waar sax kii nii tiitoo ci moom mii dara kii magam sax mag moom lamb la pour dire dama ko may loxo rek pour xam nga fi mu nekk moo tax tam toujours daa ko quoi bu wax ci lamb parce que magam mbër la te xam nga am na nu mu demee quoi xale la comme ni ko waxee yow yaa ngi ci ñaata combat man maa ngi ci 6 combats ñaata victoire 5 victoire benn défaite seen carré de rawantewul benn défaite laaw sa waay naa moom benn défaite de kan moo fi daan rek ku dul Mayakor moo fi daan bu dee am ngeen vidéo nga génne ma du ma seen di commentaire yow xam nga la war li nga lijjanti sa boobu yaa may dégg barki Cheikh Ibrahim boo dëggalee sa bopp du yàgg barki Cheikh Ibrahim du yàgg amoo doole kii du pour maye gannaaw ay maye ga dafa ñëw yow bu leen déglu ma rek lamb ubbeegul xam na fii pour maye non maye amu fi non duñu maye de déedéet mare maye lan déglu ma rek Babacar kii dama ko ne woyu ma non teq barki Cheikh Ibrahim moo gën a bandi amu fi woyu ma waa déglu ma wax wallaahi sigi doole mu ne bay bëgg a dee waaw dégg nañ la bu baax kaay amuñu nar benn yabooy ngay teg ci sandi coob ko déglu ma wax kii bu ma wooy ci ruq ma duma ko ba jàngal ko bëri waaw déglu ma wax la li nga wax dégg naa ko léegi dama bëgg ngeen dama bëgg ngeen sees ngeen waaw sóoraale ñi ngeen di seetaan léegi xam nga la moo am non xamul tax waaw dama ko nawoon déglu ma rek dama ko nawoon quoi kii bu ma wax ak moom waaw d'accord non bi ngeen wax waa ko ñu ne ma yow wax li nga am yaa wax li yaa wax li nga am ma ne leen booy bi dafa ma jox cër quoi ma bàyyi mu waaw léegi xam nga la moo ne adversaire passé maa ngi koy sant di ko gërëm ko passé na man li suma kanam laay wax li ne suma kanam inshallah waaw dama koy jël léegi xam nga la moo ne suma kanam dama la may loo yow xam nga fi sa morom Ardo mooy sa morom ko dama ko nuyu en passage dama lay wax rek da ngay déglu mënoo maa jaxase nit ñi laa la naa la woon dama sa morom naa la duma naa la daan ku ne la yaa ëpp doole téex da lay nax amoo doole booy liggéeyal sa état kawman bi amoo doole sa état yow ngay mel ni kawman ndox bu fàcce nga naan ma fii la xarek bëy waaw léegi ëpp doole fuuf léegi neex na léegi mbal bëre bëre léegi taxawal ma la ëpp doole maa la mën tax laa bëre waaw léegi may leen ma mu ne laa lay tegal teq dégg nañ la waa teq c'est bon waa teq c'est bon gars yi léegi lii neex na xam nga la moo tax neex na léegi da wuyu leen ma teq wuyu ma teq nañ déglu kii bu mu amateur la bu mu amateur tefes waaw dama bëgg ngeen waaw man je suis d'accord ak yow booy bi daa tiit waaw non daa yeew ci nelaw daa may dégg xool ma teq wala ma mbéj la nga may gis déedéet teq bu fi mbéjante bu fi mbéjante non waa déglu xam nga 30 secondes la daan ngeen ay 10 secondes sa boo ko may jël waa teq doo ma déglu teq sama waay nga yow itam déglu ma yow itam yow itam déglu ma it nag teq ñu mën a avancer non bul yëngoogu yëngu jotagul lamb ji ubbeegul bul yëngoogu waaye teq s'il vous plaît yow tamit bu la neexee déedéet waaye yow it yàlla kay ay nit la Mamadou di dox xanaa am na solo caat kaay waaw maa ngi de sàcc bi bëggu ko sàcc bi de loolu lay bañ mu ngi nii wala maa ngi nii sàcc du ko bëgg de ba tey lii moom mooy tournoi bi yaa ngi kaawa ngee toog tirage lay doon après tirage lay doon kon ñu présenté rek ça acca kaay leen yéen ñeen waaw après dañ koy def tirage kon kenn xamagul ku muy dajel taxaw leen cey loolu waaye yow Modou Anta yow kan ak kan nga bëgg mu njëkk a daje koo kan ak kan nga bëgg ñu njëkk a daje fii nii
ah li ma defoon waaw man de lii laa defoon man daal lii laa defoon lii laa def man de noonu laa def man ah 1 contre 3 kuy def loolu kana kii kan moo koy def wala kaaw cey loolu man de kaaw daf may fàttali Ousa Sow sax mooy 3 défaites yi mu tegle 3 défaites ku tegle 3 défaites yi maa ngi lay bëggee yow parce que yow mën naa ne yaa leen dalal ndax yow yaa dëkk fii ci arène bi Thiat Daouda Fall di rakk Double Less numéro 2 maa ngi lay bëggee champion di la siyaar bu baax a baax di nuyu ñi fi teew ñëpp di nuyu grand yi toog fii yëpp grand Paul grand yi daali ak yeneen grand yi maa ngi jégalu mais dama xamul seen tur waaw Mbaye di nuyu Diallo sama adversaire bu baax di nuyu réparé di nuyu tegjël di nuyu presse bi yëpp di wax gars yi welcome bienvenue welcome am na solo kooku nuyoo na maa ngi lay bëggee Albarka Kayre borom Rëbës borom Dalifor borom Liberté 6 ak Liberté 4 xoolal caméra yi auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim waaw ginnaaw ma sant yàlla julli si yonent bi maa ngi sant samay ñaari waajur waaw di ñaanal samay waajur fañ dem yal na leen gën a fañ jugee di ko ñaanal ñëpp ñi fa dem ñëpp di ñaanal ñi nekk ci hôpital yi yal na leen yàlla may tan di ñaanal ñi nga xam ne caabi da leen a féete ginnaaw yal na leen fa yàlla génnee am na solo waaw di nuyu ñi fi nekk ñëpp di nuyu daali bu baax a baax di nuyu suñu papa waaw di la nuyu di nuyu sama mbokk mbëri yëpp di nuyu ñi ma àndal Mamadou Aliou di nuyu beneen boy bi papa yaa ngi nuyu ñëpp may nuyu sama waa koñ bàyyiwuma kenn li ko jëlee Sacré-Cœur 1 2 ba Sacré-Cœur 3 terminus Liberté 5 ñëpp daal bàyyiwuma kenn macha allah waaw fi ma dëkk yëpp maa ngi woo ñëpp tamit ci combat bi am na solo jàppale ma Kaaw Gourdin borom Dalifor maa ngi lay bëggee auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ginnaaw buñ sante yàlla di julli ci yonent bi di sant suñu ñaanu waajura di sant suñu sëriñ sëñ Abib Si ma Abdou Aziz Si Dabaax di sant waa Dalifor ñëpp rawatina képp kuy bëggee Kaaw Gourdin rek ñu ngi lay bëggee di siyaar waa presse bi di siyaar suñu père yi fi ne di siyaar ñëpp champion yëpp ñoo ngi leen di bëggee Babacar dañ doxal ñu doxal am na solo ñu doxal Yankaw kaay Yankaw borom école de lutte Doudou Baka Sarr borom benn tali wala ñaar tali ak marché asalema ak gox yooyu ak bawal sax bu la neexee nga ni ba Mbàkke maa ngi lay bëggee waaw dañuy wax onze billah bismillah ina wali yàlla di wax jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba ginnaaw bi ñu sant yàlla julli sant bi ñu ngi sant suñu ñaari waajur di sant suñu ñaari waajur bu baax a baax di sant suñu sëriñ Cheikh Bass Mbacke di wax balay sa dundal yàgg fi loolu te wér di nuyu fi ñu jógee muy Bentali Biscuiterie Grand Dakar surtout sama waa koñ waa Bentali waa ko ñaay waa Bawol maa ngi nuyu waa Bawol waa Mbombay di nuyu sama waa dëkk waa Touba waa Dindi Baye Galas di la nuyu bu baax a baax di nuyu njaboot ak Serigne Fallou yëpp di nuyu Serigne Mountakha Bassirou di ko wax mu yàgg fi loolu te wér di nuyu waa Saloum waa Samb Gueye waa Toubacouta waa Karang xam nga waa Daga Samb waa Gént Gueye waa Touba Fall di nuyu waa Aslem ma fi yokkal ma jaal maa leen bi bu baax a baax di nuyu ñu ma àndal sama grand Sendel Paul Maurice Cheikh Mame Saliou kenn ci man Pierre sama njaago bi di wax ne bala ngay riigo da ngay raago bala ngay torojo da ngay morojo te cinéma bu bëri nekkul bu Dakar cinéma pare bu Dakar wax nga dëgg duñ benn Sentel maa ngi koy nuyu sa grand frère boobu nga àndal maa ngi koy bëggee bu baax a baax moom tamit léegi yow man yow laay njëkk a laaj sax tournoi bi man dama dégg ci ay nit ñu ne yow tournoi bi yaa ci gën a nekk ci danger yow Yankaw parce que dañoo jàpp ne ñii nga duglanteel war a woon a duglanteeg ñoom te duglante nga ak ñoom te pour nga daan leen ay jafe-jafe lay doon ci yow wax boobu dégg nga ko waaw ay ndaanaan ci nekk nag xoolal fële ay champion ay ndaanaan ñoo xam ne dañoo wane seen bopp ci làmb ñu nekk ay xale yu ndaw ñëw ci làmb am lu ñu war a wane ci làmb tey boo am loo war a wane ci làmb teg sa bët ci roi des arènes kon lii jaarukaay rek jàll kon loolu ñun ab liggéey la bu ñu war a def ñun te dañ liggéey incha allahu rabi ba ñëpp xam ne liggéey nañ koo ci bëgg a jëkk a dajal ñii ñëpp laay dajal ku la ci maanaam premier combat man ñëpp laa war a dajal de waaw man de ku ñëw rek mu bëreen ñëpp laay dajal ku ñëw nga bëreeg moom man la ci ginnaaw tournoi bi laay pare mu tournoi bi waaw kon su ma la dégg ça veut dire que pare nga nii yàlla xam na ne pare naa billaahi yow yaa ngi ci ñaata combat man maa ngi ci 7 combat ñaata victoire 4 victoire 3 défaite ok gëj nga si tournoi àll bi waaw tournoi àll bi corona bee ñu téewoon nag ñun moom ay xale lañ neew ci làmb rek chaque jour dañuy compétir ñetti mbër yi nga war a bëril xam nga leen waaw xam naa leen de xam nga leen ci biir làmb xam naa leen ci biir làmb bu baax a baax ñu nekk ay ndaanaan nekk ay bërekat doo xool caméra te boo bëggee doon ndaanaan da ngay daan ay ndaanaan man bëreek ay ndaanaan damay neex trop yéen ñeen ku dàq bëre làmb ji maa ji daa ko bëre jan làmb làmb ji Sénégal làmbi réew mi ñun ñeent làmbi Sénégal laa la wax maanaam mooy làmbi réew mi waaw kon kay ñuy safu ñuy waxaale waaw albarka mi yaa ko dàq bëre làmb ji laa la wax kay kon kay ñooñu jeexal nañu wax
wax albarka ak albarka sa waay dégg nga li mu wax nee na lamb ji moo ci kon moom sóoraale wu la sax. dara moom day xaar. ñoom daal nañ xam ne dofu yàlla bi lañ dajal nañ xam ne dëmm bu mag bi lañ dajal. déet waay dinaa leen lekk. déet naan seen deret. seeñu seen i yàq kaay. waaw dama leen di lekk. naan seen deret seeñu seen i yàq. ñoom ñii. waaw noonu lay demee incha allah te bu dul dara ba dara nañ xam ne jël sa ruux lañ dajal man la jël sa ruux damay namp seen i ruux. déggoo ma maa ngi jóge écrit dóor mu dee maa ngi sant daan songu daan jàpp daan cabaxal daan xatar bi daan xolal nooju daan noo def daan maa leen mën ëpp leen doole. yaa mën ñetti ñii gën leen sadik gën leen waay. kon kii li mu wax ne moo dàq bëri ci làmb ji maa leen gën a teppeeku laa wax. képp kuy bëre ci làmb ji boo ñëwee ma jàngal la maa leen gën a tagadaa ñuy dofuñu. déet déggoo loolu ñuy dofuñu père nee na kenn du père Max Mbaye dafa ne mbër bu ndaw du préparé day pare kon man pare naa bis bu yàlla saaka ñii mënuñu ma téye dama ñëw pour wane sama bopp kafewu ma ko fooyewu ma ko reetaanu ma si du ay wax de li jàll na lii nii la ñuy wax. sama kan nga ci teg déggoo ma làmb ji maay borom ci kattanu yàlla suñ borom tiitu ma wax loolu noonu. ñeme nañ dóor nañ taxaw du ma ci dóor kenn dama lay bëraloo ba nga xet xolal bàyyi la nga toogee ndànk côté kenn du la nee toogal ñii yéeguñu waay si kap si laa jógee. kap si waaw si gaab laa jógee. ñëpp nag sama ginnaaw du ma ko café ñii xolal doy ñu ma ndekki barki alxuraan kër bu arbitre ne pii moo leen luñ musta gis si kattanu yàlla suñ borom. waaye foofu saf na sap man de bii tournoi caat kee na moo dàq bëri ci lam ji kii ne na moom yéen ñëpp lay boole lem kii albarka kayre ak yankaaw ak kaaw gourdin ñu la ñooy dàq bëri waaw non kenn na moo dàq bëri ci lam ji kii moom ne na da leen di def li mu wax sax mënu ma cee jaar yàlla daa dogal man nekk xale di jàng bëri pour l'instant yow da ngay jàng damay jàng bëri de mais àdduna maas dàq bëri booy li nga wax garaaw na de ma waxaat ko waaw dama nekk si di jàng bëri mais àdduna maa ci dàq bëri yow de dégg naa ci gars yi xam nga saar yi mu doon tey nga xam ne loolu ñoo koy lijjanti nañ ko joxee ak yow mën nga koo duma ci ñoom ñett ñi dégg naa ko de non man dama ko dégg naa da ngay xeex dama koo dégg bëri maa ko dàq ci làmb ji bëri maa ko dàq ci làmb ji kon albarka waaw ñoom ñii waaw amul lu may wax kii am na lu may wax kii amul lu may wax kii ñoom ñëpp gooto la waaw gooto day ku ne dina jaar ci place marge la 3 escalier la faw ñu yéeg si force la ñoom ñëpp damay yéeg jàll mënuñu ma téye dañoo xaar ba ma ñëw dañuy xaar ma dem ñoom ñëpp yaa wax lii non ñoom ñëpp laa la wax dañ maa xaar ma ñëw dañuy xaar ma dem xam nga leen ñoom ñett ñii kii seetaan naa ko seetaan naa kii kii nag géejawaay la mujjee de même kee géejawaay la mujjee yankaaw kii géejawaay la mujjee wër ndoom nit ñu talane ko mu daanu dañ koo daan yow itam talane lañ ko def nga mu ngi moom na bàyyi ba mu pare ak man moom. nee na dañ laa taloon na bàyyi ba mu rëcc xaw ma El Hadj Diouf lañ ne def xaw ma Ronaldinho lañ na bàyyi ba mu rëcc fii déggoo ma de man du ma koo xamante ne ni dañ lay buur di la jox fit man du ma ñooñu noonu barki déggoo ma ñoom bis bu ñu jàkkaarloo géew ba dina xam ne ni xoolal ay rakku mbër ak doomu mbër ak doxul foofu noonu naa ko jàngal bëre nee na day jàng ba pare dellu di naan moo daax bëre kii xamul fu mu jëm xamul fu mu jugee déggoo ma de maay rakku diw wala maay doomu diw waaye ñun dunduñu loolu man jaabare laay dundee putee mboroxe saga sama bopp laa gëm looy lekk nga ne too ay ñoom too jaabare putee yooyu laay dóor lii ngay dundee kii maa gën a pare loolu laay dundee moom de est-ce que xam na jaabare xamul jaabare day nag kaani boobu xoolal koy pajal di dóor muy non xaaral dafa feebar looy naan gaañ nañ looy naan poobar laay sulmo waaw acide laay sangoo jaasi laay bombo lamset laay waxatoo dilian laay galandikoo déggoo ma de bu doon compo maay jël pay loolu du ma si dellu ginnaaw li jàll na bu doon waxee daaneel nit kon kenn du fi daan bëre ba bëri wax ñii maa leen mën ëpp leen doole gën leen pare maa leen gën a nekk woyu nga ne du màggatee lan du màggatee bëñ li muy def yëpp déggoo ma yow loolu mënoo ma ko du màggatee bëñ ki muy bëre jawdin maa ñëw ba si buñ estar ñu ne kii du dugg xale la muy xaar ba ma ñëw ba tolloog moom waa léegi c'est bon léegi xaar leen déedéet ga de xaaral tournoi bi moom wane na boppam tirage bi daal daa mel ni tiré na boppam tirage bi moom tiré na boppam boo bëggee dégg combat baa ngi nii léegi wuyu ma man Kaw Gourdin laa bëgg a waxal dégg nga gars yi yow moom da ngaa ñëw kuul waaye gars yi moom ku ne wax nga li nga bëgg kii ne na moo dàq bëri ci réew mi kii ne na moom waxaat yéen moom da ngeen a dugal waa lekk waaw xam nga wax yooyu daara diis moom kii moom dégg nga lim la wax kii moom la mu wax leer na nañ nee na day jàng mais moo dàq bëri ci réew mi
yow nag xawma foo teg sa bopp ak foo féete. waaw santaat rek. parce que kenn ku ci nekk ak li nga mën a. waaw ay Gourdin moom xam na ni du moromu lenn. Gourdin waaw Gourdin dafa mu dal. te fu mu dal jamono ji buntu mën na faa feeñ de. ah Gourdin. waaw mooy loolu te fu mu toll nii jëf daa taxaw. waaw jëf dafa taxaw. waaw jëf de. waaw jëf de dañ ne moom rek ka takku. dafa taxaw. kon wax amatu. ñoom ñetti ñii ñëpp. dañuy xaar ci kàttanu yàlla. ñoom ñett ñëpp ay xaar. ñëpp da nga leen a dàq bëri. du question mun bëre de. waaw du question mun bëre de. waaw. dañuy ñaan yàlla may ñu fekkee ak tal. waaw. dama xam ni fii. waaw arène bi waaw. arène bi ak a bëri suuf. yal nañu yàlla may. arène ba daa bëri suuf de. looy gën a bëri sa tànk bi gën a dugg. Babacar waaw. ñii dañuy xaar ci kàttanu yàlla. ñoom ñett ñëpp ay xaar. ci kàttanu yàlla. kenn du ci am dara. ci kàttanu yàlla. ah ñoom ñëpp ay daanu. te yaa leen di daan xam nga leen ñoom ñett ñii. waaw xam naa leen nii de Albarka Kayre laa gën a xam. loo ko xamee. parce que moom tapet la dafa bëri wax. Albarka tapet la. Albarka borom lañ set yi te lu muy jaay dafa maanaam fii la ëppee. lu mu doon. waaw dañoo doon lu ko raw toog ci ginnaaw. lu mu doon dañ koo doon toog ci ginnaaw. ne Thiel. ne Thiel la moom laa ci gën a xam ñii ñëpp xaw ma leen. ñëpp xaw ma leen n'est-ce pas. mais maanaam moment bi nekkuñu pour leneen. waaw da ngeen di wax ni rek. instant tirage guñu. waaw. nañ tirage léegi tirage guñu xam loolu la ñu am. di woo ñi nga xamante ne ñooy presse bi. waaw. nañ jàppale carrément ki nga xamante ne mooy Idaly ñi waaw ñu jàppale ko parce que waaw nañ jàppale Idaly ñi lu mu tëgg la. waaw waa gars yi dégluwaay. ci ay booy dong la tëgg. waaw. nekk ci yoon. waaw. kon tam dañ koy ñaanal yàlla. lu muy sumb ci saison bi. sunu borom defal ko. mais ci kàttanu yàlla. waaw. Kaw yaa ngi ci ñaata combat. maa ngi ci 8 combat. ñaata victoire. am naa 8 victoire. gars yi nañu 11 combat nga am de. 11 combat 8 victoire. waaw 3 défaites. 3 défaites. kon ñii défaite moo ma boole ak ñoom. ok ah mais du leneen. palmarès te bu nekkee ci àll bi. waaw maa leen ci ëppale maa leen ko gën a ñeme. loolu leer na yow yaa ngi ci ñaata combat. man maa ngi ci 4 combat. ñaata victoire. 3 victoire benn défaite. yow ñaata combat. maa ngi ci 12 combat. ñaata victoire. 8 victoire 4 défaite. mu mel ni kon su ma déggee Modou Anta su ma déggee wax ji daa mel ni ñii parce que kii bu ne 11 combat kii ne 12 kii ne 7 combat kii ne 4 kon mën nañ ne Thiatou Daouda Fall moom moo ciy xale par rapport ak seen ay combat boo jëlee combat yi Thiat moo ci gën a nekk xale ci ay combat parce que tamit non maanaam ci combat demee ba jël sama avance. waaw. affaire rab mag affaire rab amatul. waaw non ñun dañuy wax selon ak suñu ay li ñu am ci seen i combat xam nga ki bëre 11 combat ak ki bëre 12 ak ki bëre 7 combat ak ki bëre 4 ñooñu jili mënu ñoo tolloo est-ce que ay déglu ma lax waaye nag garab ci kaw lay fekkantee man maa ngi leen koy wax di leen ko waxaat yéen a ko lay combat mais bàyyi leen ko xel parce que yéen ñii ñëpp xam naa leen yéen ci mbëri fi taxaw yëpp waaye bàyyi leen ko xel parce que li tax ñu bool li tax mu dugg am fitu dugg ci seen biir te ngeen jiitu ko am lu ngeen ko jiitoo am na lu mu yaakaar waaye yéen ñëpp daal ku ci ne li am solo mooy gars yi est-ce que duñu tiire fii sax man de loolu laa gisoon wala Idaly ah Babacar li mu doon moo tax ñu nangul ko ko. ah dégg nga ma. après ah lu mu doon. waaw moo tax ñu nangul ko ko. ok xamul ku muy waxal. mais dégg nga bu doon ci palmarès kese. waaw nekkum maag ñii. yow dawoo fi dara. waaw albarka mi ñeme na la de. kii Lamine bee rëy. Lamine bee rëy. xam nga tey jii am na ñoo xamante ne moom fu mu jaar moo bari. fu mu jaar moo moom bari nekk kon dali fa. ah fu mu jaar moo bari. moo tax Lamine bi foog mu bari. waaw léegi jeex na albarka c'est bon taxaw leen ni yankaaw taxaw leen Idaly kaay da ngeen di wootaa waa acca woote leen mais nañ ko tënk rek mu gaaw gaay yi acca wooteel ca